xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote le 28 mai 2025 bi ñu jëm daal dinay am lu tolloog 5 ténors yu bokk ci opposition bi te ñooñee ñëpp nee nañ duñ ñëw daal di uyu ji kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. parti bi ci jiitu du benn budut waa APR ñooñee ne duñ daal di uyu ji président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dialogue national bi nga xam ne moom la daal di oote ci réewu Sénégal ndax ñoom ne waa parti Pastef di parti au pouvoir dañoo nekk di harceler di poursuivre président Macky Sall waaye tamit di poursuivre waa APR di leen singali di leen bunduxatal ci yoonu réewu Sénégal te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ci oote bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ñoom duñ ci daal di bokk. waaye tamit ginnaaw ñooñee kii di Barthélémy Dias nga xam ne day créer propre parti politique am moom daal dinay xamal Sénégalais yi que ne lu leer ba am moom mooy que ne ci bés bi nga xam ne moom la ñu war a amal dialogue national bi ci réew mi di Sénégal ne bés boobee lay taxaw daal di amal ak conférence de presse te loolee day wax indirectement que ne moom du daal di participer ci dialogue national bi ci réew mi di Sénégal. waaye tamit kookee di Barthélémy Dias ñëpp dañoo daal di njort que ne parti politique am boobee mu na ma daal di samp comme que na ma bokkal du kenn ku dul Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom moo jiite mouvement bi ñu dippee gëm sa bopp te ñaar ñooñee ñoom ñoo na ma daal di lëkkaloo ci seen parti politique bu ñu na ma daal di samp. li ni mel tamit moom moo sabab ñu daal di wax que ne boo moytuwut Bougane Gueye Dany tamit du daal di bokk ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal. waaye tamit ginnaaw ñooñee kii di Thierno Alassane Sall moom daal dinay wax que ne du daal di bokk ci dialogue national bi ndax waa parti bii di Pastef dañoo daal di amal akub contradiction président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wax lii premier ministre bii di Ousmane Sonko wax lee te ne tamit waa parti bii di Pastef dañoo daal di amal ay conclusion ba noppi soog a daal di oote akub dialogue national donc lu leer ba am moom mooy que ne luñ tënk ba noppi loolee la ñuy amal ku ñëw ku wala ku fa ñëwul. waaye tamit kii di Thierno Bocoum li nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall daal di avancé te muy contradiction bu président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal jëmale ko ci appel dialogue bi ak conclusion yu ñu tenir moom itamit loolee la daal di joxe comme argument te ne li ni mel moom moo sabab du daal di ñëw daal di teewee ci dialogue national bi nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.